mbokk internet yi safoo teewlu info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax nag ci lu soxal ñi nga xam ne ñoom ñooy prisonniers ya nekkee ca mag bu Mbour maanaam nag fi nga xam ne moom mooy maison d'arrêt et de correction ya féetee ca Mbour nag ñu gis ne détenu politique yooye ñoom daal di nañu ay yëkkati seeni yoxo nag daal di ko dugal ci levée de fonds bi nga xam ne waa Pastef les patriotes daal di nañ woon nañ ko digle ngir rek ñu amal ko niki fukki fan ak ñeent ci weeru janvier atum 2024 mu mel ni nag détenu politique yooyu nag daal dinañu yëkkati lu toll ci 100 000 francs daal di ko def ci levée de fonds bi nu mel ñoom ñee nag ba tey caabi di leen di féete ginnaaw waaye nag teewul daal dinañu fësal seen i bëgg-bëgg waaye itam seen i mbégte seen i péete ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef ba tax rek ñu daal di dugal seen i yoxo ci li nga xam ne nag moom mooy levée de fonds boobee nga xam ne ñu ngi ko doon amal gannaaw nag mu nekk loo xam ne at bu jot ñoom waa Pastef nag dañu koy amal ngir nag daal di ko jagjël ñi nga xam ne nag seeni am daal du demee noonu rawatina détenu politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci prison yi di leen di yóbbul nag ndekki añ ak yeneen yoo xam ne ñoom waa Pastef dañu koy amal. gannaaw nag ab coow boo xam ne jógoon na fi ñuy laajte nag li nga xam ne moom mooy fonds politiciens yi nag fi ñu koy jëlee maanaam fonds parti politique yi fi ñu koy jëlee waaye nag waa Pastef daal dinañu wanewaat seen i bopp rek wane seen i fonds ñoom fi ñu koy jëlee ndax nag saa su ne dañuy amal li nga xam ne moom mooy levée de fonds ngir rek daal di ko jagleel ñi nga xam ne nag seen am demeewul noonu wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci prison yi di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.